auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñëw leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa du defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi amoon ci Daaru Salaam Sifaaw ñëw leen ziar baax a baax. tey nag dañoo fas yéene waxtaan ci néew kartan sëy. néew kartanu sëy nag dafa bari lu koy waral ak lu koy def ci nit ba tax na yow miy faj néew kartan war nga xam ci lan moo nekk ci moom wala lan mooy problème bu ko dee nga door ko caa jublu luy sabab bi daal ndax néew kartan ku amee diabète dana ko waral, suukar bu ne ci yaram bu dee góor la dana dem ba wàññi kàttanam da ngay xam loola fexe di suukar sa muy normal nga bañ néew kàttan. bu dee lu mel ni hémorroïde la da koy def. hémorroïde nag moom day dem sax ba day delloo carte góor sa kanam da koy delloo mu ndaw tuuti kooku da ngay fexe faj hémorroïde ba boo ko fajee rek suñu borom tàggal ak loola. bu dee tamit dem na ba àgg ci tamit comme am ndoxu siti bu yàgg ci yow wala yenn infection yi day waral loolu da ngay dem nga traité loolu ci kàttan suñu borom néew doole ko ci sëy dana dañ. muy lu bari nag ci jamono léegi ci ndax lekk yi baaxut te kenn koy tamit ni ngay lekk war nga koo xam ci moytandiku yenn lekk yi ndax nit war nay organiser boppam di moytandiku lekk ci yenn yu am graisse yu bari ndax graisse gi day fattu sidit yi te bu sidit yi fattee rek deret ji ni war a joxale sidit bi jóg te awra moom deret ji rek moo koy jógal ak yëg-yëg. léegi deret ji nag moom bu mën tàggu ko rek bu oyofee ba mën tàggu ko rek du baax kon léegi kooku nit ki da war a lekk fexe lekk muy lekk mu xam ko organiser ko ba jafe-jafe yooyu man koy bañ a dal. lu doy waar la nag te bari na loolu ci jamono ji surtout xale yi waaye may si na ko cee góorgóorlu ba loolu la gàllankoor ndax mag ñi dañ daal dund ba am juróom-ñetti fukki at di am doom léegi daanaka juróom fukki at doom ñaara ko am ci gone yi pour nga am doom day jafe wala 60 ans te mag ñi dañ daal dund ba am juróom-ñetti fukki at nga gis ñu ngénte lu ko def nag mooy dañ daan lekk-lekk yu mujj ak lekk-lekk yoo xam ne ni lekk yu normal la daal moom lañ daan def moo tax moom loolu moo amoon ci njëriñ lool nag waaye léegi daal daanaka moom bëri daal yooyu mënta nekk ndax dafa bëri ay jafe-jafe daal waaye li ci gën a am solo daal mooy képp koo xamante ne daal loolu mi ngi lay gaar wala mi ngi lay indi jafe-jafe ci wàllu woowu boo defee yi may bëgg wax suñu borom mën na la ci defal kàttan loolu saafara waaye yi ma ko njëkk a wax nag boo ci amee ay symptômes yooyu tamit da nga ko war a dem traité ko mooy tax mu gën a yomb wala mu gën a neex. alam tara kayfa saar woowu ñu koy wax nga bind ko juróom-ñaar fukki yoon nga boole ko ak reenu keng reenu bàcc coor nga boole ko ak moom togg ko mu ñor nga xent ko mu set di ko jël kaas suba kaas ngoon ci kàttan suñu borom day koy delloo si waat comme mel na melan day yokk góor kàttan lool sax. bi ñu delluwaat mooy yaa xaw yu yaa matinu mas naa ko fay joxe ci benn lim waaye moom 116 laa joxoon yaa xaw yu yaa matinu nag da ngay fexee am nga bind ko 616 boo ko bindee 616 bu pare nga teg ko ne nga wut sequ ganaar nga boole ko moom la nga bindoon nga def ko saafara nga togg ko sequ ganaar nga togg ko ba mu ñor nga lekk ko yow donc fexe koo lekk yow donc ci kàtt suñu borom kooku moom suñu borom mën naa def doo tële yaa xaw yu yaa matinu ngay bind 616 juróom benn téeméer ak benn ak juróom benn boo ko bindee pare nga wut sequ ganaar nga rey ko def ndox ma saafara ba mu kii def ndox ma saafara ba mu kii boo ko paree nga boole ko moom nga togg ko ci kàttan suñu borom moom ci yéemale te am na ci solo
bi ci toppaat yow moom mi nga xamante ne ni yaa ngi ci da nga wut li moom yomb na da ngay wut reenu salaan ak reenu mbër boobu nga boole leen takk bi rek nga wut bu ne ci takk nga boole leen togg leen ci litre ndox ak genn wàll boo ko toggee litre ndox ak genn wàll ba mu ñor nga xent ko mu set nga koy jël genn wàllu kaas ndekki añ reer kàpp suñu borom kooku ko saxal tamit sax sañ góor lépp koy ñëwaat bi ci desaan mooy lii tamit ku ko def suñu borom mën naa dogal du tële sax te yomb na lii ngay bind rek A-I-U ngay bind yaa ngi koy bind nag 111 A-I-U ngay bind yaa ngi koy bind ñaata yoon 111 téeméer ak fukk ak benn nga boole ko ak reenu keñ nga def ko saafara di ko naan kooku moom lu ci yéemale moom it ci wàllu néew kàttan koo def suñu borom mën naa dogal du tële sax bi ci toppaat mooy da ngay wut da ngay dem nag wut giléem fu mu koy reyee nga fexe ka koy rey nga ñaan ko awra wa sa karas giléem nga fexe togg ko ba mu ñor baxal ko boo koy baxal nag mën nga caa boole xorom nga fexe baxal ba mu ñor nga naan ko nga lekk ko du tële mu ko moom yuur ko tamit noonu la ca mel boo amee yuuru giléem boo fekkee fu ne rey giléem nga fexe ba am yuur ga nga fexe ko baxal ba mu ñor ndox nga koy togg ba mu ñor nga boole ko xorom nga lekk ko ci kàttan suñu borom tamit du tële mukk moom awra bi ba tey bii tamit baax na ci ku takk xala sax ak ci lu mën di demee da ngay wut da ngay bind xunoot ngay bind ba pare nga bind fatiha wala fatiha ngay jiital ñetti yoon boo bindee fatiha ñetti yoon moom nga fatiha ngay bind ñetti yoon boo bindee fatiha ñetti yoon da nga koy bind ñetti yoon boo ko bindee ñetti yoon da nga koy boole ak da ngay bind fatiha ñetti yoon daal boo ko bindee ba pare nga bind xunoot ñetti yoon nga bindaat saar bi ñuy wax surtout bëy na lam yëkkoni la seen kafaru ñetti yoon nga boole ko reenu keng ak reenu daqaar ak reenu sulukum moom ngay boole nga def ko saafara moom it di ko naan ci kàttan suñu borom tamit di ko tëggee waaye xunoot yi nag doo ko tomb doo ko maas da nga koy tomb rek yu nguni ngaana lay doon mook faatixa yëpp xunoot bi day nguni ngaana ñetti yoon ko koy bind nag xunoot bi faatixa bi ñetti yoon ko koy bind mu nguni ngaana nga bindaat ñetti xunoot yu nguni ngaana nga bind ñetti lam bi ko ni la seen kafaroo yu nguni ngaana nga wut reenu keng ak reenu daqaar ak reenu sulukum nga boole leen def ko saafara ba neexee da ngay baxal reen yi nag ba mu ñor nga ndox ma reen ba ndox ma nag mën naa dem ay ñaari litre yooyu nga xent comme set nga boole ko saafara xooja ko nga koy jël genn wàllu kaas ndekki añ reer ci kàttan suñu borom moom it da ngay amaat ko watu sakkar man ngaa dem ba dudoon tële sax faatiha ñetti yoon yu nguni ngaana xunoot ñetti yoon yu nguni ngaana lam yëkkoni la seen kafaru ñetti yoon yu nguni ngaana nga wut ñetti reen yi reenu keng reenu daqaar ak reenu sulukum ci kàttan suñu borom moom sax moom day faj ku ñu takk xala bi ci toppaat bi yomb na tamit képp ko saxal di ko def tamit moom da ngay dem sax bu duddoo soxla da ngay wut te yomb na nen ngay wut boo wutee am nen nga dindi lu sonli ci biir boo tojee nen bi da nga dindi lu sonli nga jël ndox moom rek nga def ko ci kaas nga boole kook lem heure booy dem boo koy bëgg a tëdd nga naan ko wala boo xëyee nga def ko nga saxal ko di ko def ci kàttan suñu borom tamit da nga dem ba tuddoo moom masha Allah lu ci gaaw la ci am kàttanu sëy da ngay wut ab nen boo wutee nen ganaar piir nag la ñu wax ganaar ordinaire yi nga wut seen nen nga jël nen ba nga taj ko dindi lu sonn ci biir muy pëdd bi da koy dindi boo ko dindee nga def ko ci kaas loolu nga def ci kaas nag da nga ciy defaat lem boo ci defee lem ba mu fees nga bëti ko ak lem bi bu ko defee nga koy jël man ngaa jël saa boo xëyee jël ko wala boo dee ba takk santom nga jël ko ci kàttan si borom ko defee sa kàttan boo ko ñàkkoon tamit dana ñëwaat da nga dem ba tuddoo jaaxle ci wàllu kàttan kon yooyu yëpp nag day dox ci wàllu kàttan yi mu wax yëpp A-I-U 111 da ciy dox reenu keng day àndal awra giléem boo ko mënee am fu ne rey giléem nga fexe ba am awra nga baxal ko mu ñor ak xorom tuddi nga lekk ko du doo tële même yuur ko tamit yuuru giléem ko tamit noonu la ci mel muy loo xamante ne daal lépp nag ay njëriñ waaye nag li ci gën nag mooy lii dama ko wax pour ay texte rek waaye li ci gën dëgg-dëgg mooy yow boo amee hémorroïde da ngay dem faj hémorroïde bi traité ko boo amee ndoxu siti da ngay dem nga traité ko te yëpp la gars yi dañ koy traité ba masha Allah am na ñu ko mën a faj boo amee tamit lu mel ni suukar ngay fexe suukar bi réglé ba duutu la déranger ci yooyu waaye yeneen yi ak xel tamit day sëy mooy sëy
xel mooy sëy ndax xel bu nekkee ci yenn jafe-jafe yi wala yenn tolof-tolof yi day dem ba du toog fit wa day dem muy rëg-rëg rek wala yenn ñàkk yenn moyens yi sax day fit wa day dem kooku tamit day tax sax nit ku dul mën a sëy ni mu war a sëy waaye lu ci mën na daal say xel la daal loolu ne nga koy ànd ak sa xel waree moo tax suñu borom may la ci li nga bëgg ndax deret rek moo koy doxal te awra bi tamit deret rek moo koy yëkkati te deret jooju dem daa war di dox mu moytu nag yenn ñam yu bari graisse yeeg yenn ñam yu bari diw yi góor ko ci moytu moom yàgg-yàgg pour moom da ngay am jafe-jafe rek kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku kenn nag di leen ñaanal defal nag àlaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh